vocabulary. Outcome. Outcome means result, something that flows. Outcome daal mooy njeexte daal en fait njeextal dara résultat daal en quelque sorte maanaam benn mbir mujjiteem ni mu jeexee maanaam something that flows mooy li nga xam ne mooy topp ci benn mbir daal moo ci tukkee. Examples. This is the outcome of our research. This is the outcome of our research. Voilà lii nii mooy maanaam njeexitalu sunu recherche yi daal maanaam c'est-à-dire gëstu bi noonu def lii mooy résultat bi lii mooy njeexital bi. This is the outcome of our research. What was the outcome of the election? What was the outcome of the election? Lan moo maanaam élection bi naka la mujjee woon daal lan moo doon njeexital bi. You might be surprised at the outcome. mooy man ngeen am mbetteel ci résultat bi quoi ci mujjantal gi ni maanaam mbir mi ni muy jeexee man ngeen ci am mbetteel. You might be surprised at the outcome c'est-à-dire résultat bi daal mën na leen bett daal wala njeexitalu mbir bi mën na leen bett. The media boo ko déggee mooy média yi mooy rajo yeeg télévision yi ñoom seen maanaam taskati xabaar daal. The media has a lot of influence on the outcome of an election. mooy média bi daal média bi dafa am njeexital bu rëy rëy dafa am influence maanaam dafa am benn influence bu rëy boo xam ne da koy am ci liy tukkee ci élection daal résultat élection bi. xam nga comme média yi ni ñuy def nii bu élection amee ñoom en général bu sàcc amee ñoo koy wax bu leneen amee ñoo koy wax média yi noonu ñu si toppee di ko topp noonu donc kon day ci am njeexital daal en fait moo tax ñu ne the media has a lot of influence on the outcome of an election. maam daal média quoi rajo beeg télévision beeg ñoom seen dafa am influence bu rëy rëy ci li tukkee ci élection ci njeexitalu élection. The outcome depends entirely on your own efforts. The outcome depends entirely on your own efforts. C'est-à-dire résultat bi ma ngi dépendre totalement entièrement ci sa effort yi bopp yi daal maanaam njeexital bi daal ma ngi aju totalement mooy entirely mooy entièrement ma ngi aju totalement ci say effort yi bopp effort yi ngay def c'est-à-dire foofu la njeexital bi di aju. Thank you.